hey père bul ma yab yéen ñaar ñëpp laay wax génn leen li ngeen yor nag gaaw dama yàkkamti. ah bon xaar leen ma ñëw yéen. I Paka les mains en l'air xale yi xale yi fonce bul taxaw su la jàppee nga dee. waa booy xanaa man kese may pompe xale nag. waaw parce que yaa ma dawloo ba ma sonn jàpp naa beneen paat bu yàgg mais yow nga nekk fii di daw rek yow père yow loo dudd sax. kan man. waaye yow kay nga naan ma kan man. Alaaji Suluxu Njaay la. yow suluxu paa bu mën a daw ba yow tu es un champion aux Jeux olympiques yow Sénégal bu la yóbboon ci JO yi di nga indi ay médailles yu bari da nga ma dawloo ba ma kaaw yow yaara uy Mbàkke Caam waay père. ah ni mu dof doflu waxoon naa ne moo leen ma rëcc si àll bi ngeen dawloon ba ma sonn nii mais on rek tey dama leen di suuj. waa booy luy suuj. dama leen di rey ma leen di ren di nga naan ma lan. ay booy bul def loolu yow tamit. booy bul rendi waay rendi baaxul de. noppi leen nga naan bul ren yéen ma leen di daggate nga naan ma lan dama leen di suuj dama leen di suuj. mais xaali li may dégg noonu du police. mais xaali agresseur bi daw na yow. kii dafa ragal police ndekete yow. waaye Alaaji Suluxu kii nañ ko topp waay. booy agresseur taxawal yow tara ngi toj sala bon. waa agresseur tapet jàpp leen. booy agresseur suñu la jàppee nga xam ni ñoo la gën a nekk kooba dee. non xaali laisse-moi faire. kii su ma ko jàppee drago bi nekk géej waay laa koy yóbbu mu lekk ko.